mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ca turam ak santam di nuyu suñu kilifa d'abord muy imam Elhadji Seexu Mbay di imam fii ci dëkk bi ci Taiba Mbayene ñaanal yàlla yàggal ko fi lool moom ak ñu ànd ak liggéey bi yëpp aussi di ñaanale suñu nijaay yaakaar naa suñu nijaay la Elhadji Tambedou monsieur Elhadji Tambedou dëkk misiri diine ku xam misiri diine ak Taiba Mbayene xalaafa yi nga xamante ni dox na seen diggante bu doon dara rek c'est normal dafay waroon a ñëw waaye tamit am leneen loo xamante ni moo sabab tamit ci gannaaw ñëw bi muy loo xamante ni liggéey boo xamante ni fas yéene na koo def ci dëkk bi waaye fas yéene na koo def ci tund yëpp muy commune Kër Manonga ñu ngi la ciy ñaanal yàlla yàlla yeggali sa mébét daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ci cadre daayira awlaadu Tijaan ci lay waxee ubbi jox suñu imam mu yeggali kàddu yi muy daayira bi ñëpp rek ñoo booloo ne nañ la sant nañ la gërëm sant ngërëm nag suñ koy def nit ki day fekk mu xam benn mbir bu mu jot a def ba nit ñi teg seen bët waaye kenn du jël benn nit ci xàll ba rek xamuñ ko xamuñ lu ñu defal xamuñ dara ñu ñëw taxaw ne dañ koy sant ak dañ koy gërëm loolu c'est impossible mënu nekk kon nit suñ koy sant ak gërëm rek day fekk mu xam lu mu liggéey wala lu mu jot a def ba nit ñi rafetlu ko ñu dëgg ca loola man koo sant ak gërëm xale yi nag loolu lañ gis toujours dama leen di wax ne leen da leen fàttali man mi seen mag ne leen damay jël référence ci sama kilifa muy Cheikh Mamadou Hadi day wax toujours ne moom day jël référence tamit ci Sidy Lamine Niass ne bisam du ko tuddee n'importe qui du ko tuddee ndax dangaa bëri xaalis du la ko tuddee ndax yow dangaa bëri daraja du la ko tuddee ndax waaye da koy liggéey da koy tuddee ngir lan ngir sa jàmbaar ak li nga xamante ni mooy sa performance maanaam nit ki jaar-jaar yu mu jaar ba liggéey ba tur fa benn mbir ñu loolu lay dëgg pour tuddee ko ay mbiram waaye du ko tuddee ngir ne kii dafa bëri nanga wala dafa bëri nanga ñun nag loolu laa leen di fàttali toujours ne leen soo leen ni tuddee mbir da leen koy tuddee koo xamante ni suñ ko tuddee xel yëpp dañuy wax ne ah kii de wax dëgg yàlla wóoratul wa waaye nag dem xooli koo xamante ni yaa ma neex rek dem tuddee ko say mbir te dëppoo wut ak la nga xamante ni moom ngay def kooku moom man ànduma ci kon buñ la tuddee lii nga xam ne mooy laylatul xadary muy guddi goo xamante ni ci lañ yaakaar ne moo ëpp doole ci mboolem guddi yi donte am na ñoo xam ne ñu ngi sikk sàkk ndax moo guddi ak àjjuma waaye lu ëpp si borom xam-xam yi nee nañ moo ëpp doole kon yaakaar naa loolu it maanaam fonk la lay tegtale mooy jox la sa wàccuwaay kon bu boobaa ñëpp rek ñi ngi ànd di wax benn baat mooy ñu ngi lay sant di lay gërëm sant ngërëm nag xamul beneen baat bu ko gën a kawe ci doomu aadama ji su defalee beneen doomu aadama maanaam dara waaw mooy muy si yàlla muy si nangam lépp amul beneen baat bu gën a foor sant kon nag sant rek lañ la mën a def sant tamit nag googu nag làmboo na lu bëree bëri kon loolu tamit bu boobaa suñu defee isaar rek yow da nga xam lan lañ bëgg a wax lépp exactement kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di lay gërëm kàddu yi daal lii la woon xale yi ne nen nga ko wax mooy sant la gërëm la gis ne yaa ngi liggéey ci koñ bi yaa ngi liggéey ci gox bi li nga xamante ni moom mooy di jëmale gox bi kanam maanaam politique du dara waaye mooy fexee ba li nga xamee mooy sa gox defaru loolu la ñuy wax dañuy wax ne politique mooy fexee ba gox bi nga dëkkee moom na defaru beneen gox ka fa dëkkee fexee mu defaru suñ ko defee lépp ànd defaru waaye nag mënoo dëkk ci gox bi ba pare defaroo sa gox ba bëgg dem defar beneen gox bëgg ne sa gox dana defar loolu mënu nekk kon da ngay defar sa gox keneen tamit defal goxam keneen defal goxam te loolu moom moo la tax a jóg ñu ngi lay ñaan yàlla yeggali sa mébét may la lu kawe sa njort ci li ngay sàkk si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon imaam bismillah jox la kàddu yàlla. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Bakk Gueye jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ضيوفنا الكرام نقول لكم ادخلوها بسلام آمنين. دخلتم في بلدكم دخلتم في أعاليكم جلستم في معاليكم دخلتم في اليوم المبارك المسمى بليلة القدر خير من 1000 شهر
نؤيكم تحية مقرونة بتحيتين تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi siyaare ñëw gi ngeen ñëw ci dëkk bu tedd di jëmm yu tedd fekk fi jëmm yu tedd waaye ci bis bu tedd waaye ci weer bu tedd waaye ci nag ci barab bu tedd fekk it ñu tedd dajeeg ñu tedd loolu yëpp bu sant yàlla la yàlla xaasal ñu ko ci bisu tey bi comme ni ko xale yi waxee kat ñu ngi sant seen kilifa boo xam ne seen deret la suñu maam Tafsir Mbay mu ngi bàyyee ko Misira diine ñëw sant ci dëkk bii di Taiba Mbayene kon ñun ak Misira démb la woon njëkk tey moom ak maam Omar Sakho di papaay suñu Ali Sakho bu rajo Gàmbi ñoo àndoon doon tari ndoor ca Misira kon dëkk bu tedd la nañ ko tuddee turoo la Misira diine dëkk bu cosaanu la su ñëwee nag delloo loxoom ci dëkk bi nga xam ne deretam la duñ man lu may lalal ko sama xol tàllal ko sama loxo ne ko dugg leen ànd ak jàmm xale yi nag sant nañ la ci làmmiñ gannaaw buñ la santee ci xol comme ni ko bàcc waxee xamdu ak sukkuru du benn moo tax olof di ko firee ngërmaande xamdu nag mooy koo fekk ci toolam rek ne ko jërëjëf defal la dara alquran ba alquran jeex doo ca fekk xamdu boo xam ne dañ koo tinki fokk rek sant naa yàlla ngir nangam alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahim alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi alhamdulillahi fatiri samawati maa ngi sant yàlla ndax moo bind mi fi di seen borom maa ngi sant yàlla moo wàccee alquran ci jaamam bi di Muhammad maa ngi sant yàlla moo bind asamaan yi gis nga sant gi fokk day tege ci daal kon ni mu ko waxee sant xale yi daa am ci lu mu tege te it yàlla mooy ko sens mooy ko xaas bis bii di laylatul xadar benn guddi gën dundëb juróom-ñetti fukki at ak ñeenti weer loolu mooy min alfi sahri mu ñëw na ci dëkk boo xam ne bu tedd la alquran moo ko jëmbat alquran moo ko suuxat alquran la ñuy doxee yow sax fekk xale yi jàng alquran mu ñëw nag ànd ak mbooloo moo xam ne mu tedd lañ mu ñuy sagoo lañ ku mu ci ñoom rek ñun ak moom am nañ relation loolu sant yàlla la rawatina moom Cheikh Elhadji Tambedou mi ne wax dëgg yàlla ba ñuy dem baytullaahil haraam ñoo àndoon ñoo bokkoon assance ñoo bokk lépp ñu daan siyaare ji ñooy ànd ñu gis ko muy ku bëgg yàlla ku bëgg ñu baax ne di jël alalam di ko dépensé di ñu waxal di ñu traité ndax moo ñu ko jiitu ay yoon di ñu jox xaalisam gannaaw bu ñu jógee baytullaahil haraam ñëw na ñetti yoon seet si ñu ñëw rek pour seet suñu kilifa gu day nii kon ku baax la diw daal daa baax bokk na ci jikko ya toroxlu kon kuy toroxlu la moo naa wax ne yor naa sama alal sama doom la nangam kon macha allah kon ku baax la su ma doon wax mbaax bi ëpp mbaax mu ëpp ko kon ñu ngi koy sant ci loolu wax suufeel na dara jaam jël na alal ñu neexee jox la jël taxam jox la jël itteem jox la kon Elhadji ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa kanam mbooloo waaye di sant sa mbooloo mi di leen gërëm yéen wax ne seen sàkkuteef yéen a ko xam yal na yàlla defal leen tam gën ci yéen ñëw ngi daal dañ caa kontaan lool sant lool gërëm lool way dañ ko lool nag di sant ñëpp di gërëm nag di ñaan yàlla ñëpp Oustaz Bàcci jërëjëf xale yi Elhadji Thiam jërë ngeen jëf Cheikh bi jërëjëf kontaan na ci kon su ko bëggee ñëw fii day nekk loo xam ne day rafet tam ci baat bu gàtt day da nga dem si penn jaay bala faa nagal yow ñun daal ñëw fi ne yaay boobu la ndéewu loolu sens la xaal ba soxla doog a jóg bu la mayee mel na waaye gàcc na gàccal ko jóge rek comme nga wax ne bi moom ba soxla doog a jóg dafa jóge gàccal ko jóge waaye moom daal da ñëw balaa muy soxla moo tax ñu soxla ñëpp sawat kontaan te ñu gis ni ñu wax dëgg ay baykat la xam nga duñ mbay suñu béyee bëgg nañ lu jàpp bëgg nañ jiw bëgg nañ engrais te gis nañ loolu yàlla may am na ci man am ci may yoo xam ne nangu nañ ko ndax bu fekkee ne état mooy jënd moom ci moom la ko jaagam jox la ko kon yore na kon nag su ma dimbali ci jiw ak engrais nga di ko jëfandikoo seen jigal ba ngay dem ba fay sax mu ne ñaari bëri yom joxoon ko prix moom may naa la ko tax ñu def ñu bokk ci xam ci dara kon nag ci def loolu nga xam yow loolu nga yaakaar mu nekk ca jotagu dara ñu gis ne bis mën na ko nuyu xam ne ko am séddale
am ci dégg ma kese bi sa bopp gën a neex kon subaa moo joxal boppam te it wax bi gudd na kaa xam nga mën a lijjanti xam doole yoo xam ne njëriñ état commune bi la mais mën naa ñëw maire taxi loxo bi nag du ma ko signé wala ñu wala jéeg dama ko dédommage lu mën ci xew man totalement bi mooy koy xaw bañ ci dugg moom ci domaine boobu ba tax ñu engagement bi ci dugg ci tënk ndax li ñu ne ci tënk am ci ndigalam ci waaye am ci ndigal Macky Sall xam na xam boo xam ne ñu la xam ne dama xam ne ñu xam solo loolu rek damay sant ñu gis nañ ku doy la koo xam ne ku wàcce boppam la di def ngir yàlla di dimbali ngir yàlla daal di wane boppam ci yan waaye fooy dëkk bi ku mel noonu soo ñëwee dëkk bi tey benn bii dangaa ñu ci si dëkk ndax loolu dëkk bi di comme imaam wax loolu moo ko dimbali moo ko ñu war a xam ngir yàlla waxante dëgg dimbalaat bu leen xam li may wax nii bii day dëkk bëri bu benn ko tukki yaa représenté yaa dëkk bi sa gannaaw dëkk woon gannaaw yaa ngi taxaw fa nga nekk li may wax nii màcc bu tey mbay yëpp te li ma ñàkk a solo bàcc bi sama jabar imaam ñu xam na ne xanaa na ma kan dara xam nga kër bu ma xam naa sa ko tey kër bu ma dugg doo ci wax ni soxla yi te fajul ma kon ba sant yàlla kon ñu gën a sant boo xam ñu ñaan yàlla doole yàlla yokk te dëgëral di wax daal temps bi daal ñu ne ko muuru ñu defal ko ñaan jàppale ko yàlla na ko tàkk ci fa ndax yombut mu andi nit ci yow nag imaam doom laa bëgg a dimbalee yàlla teg ko imaam indi naa ko yaakaar naa su ma ne ko wàcce gara indi xakane du ma naat yokk du ma seetaan dama su ko laa gisul te bëgg ma di dina nax yow xam nga ñu ne nax te du ma ñëw wax la wax boo xam ne ma jax si doomu aadama wala ma wax loo xam pour nga neex yow xam nga ci daal lépp lu ma wax yàlla moo tax nga bàcce moom masoo bi mu ñu mën a pap moom dégg naa say waxtaan ci biir grand place li ngay trouvé ni mu cee waxee ñu nga xam ci man bàyyi ngelaw bu ko wax di wax dëgg ci yàlla tam bu ko mukk caal ndax dëgg bu ñu reesee wax ko mooy dëgg ci laa njëkk a déggee mu ne pap mu ne mu ne ma xalqulaan rek xuddam wa rahmat waaye rahmatan xudda xam te jàng ma daway loolu moom ko wax ba benn xam-xam ñu ko rek kon xam-xam loolu xam-xam ci moom laa ko jëlee ma ne ko maa bëgg nga ñaam ne lépp lu may wax mu nekk def mu wax ko lu neex nit mu wax ko jax si loolu ne yàlla mu ngi ci musal ba tax ñu sant yàlla bu baax di gërëm aussi wala gën a daal xol yi moo sedd daal ñu fi teew ñëpp di teg na ci loxo suñu sëriñ Baye Cheikh ñu ko waxee mooy dañuy dawal suñu xel ci waajur woon ñu suñu bàyyi ay Cheikh ñu teg na ki nga xamante ni moom lañ àndal yaakaar ko yàlla tax ak ñu àndal ñëpp ñu ay tànn ñi nga xamante ni dañu tàllal loxo mais nañ àndandoo li nga xamante ni gis nañ suñu commune bi ca neexul ni ñu bokk doole bokk yéene bokk jubluwaay jéem ko fi xeex yàlla ñaan yàlla dimbali ñu ci te xeex bi du dara du ne nit ki la ñuy xeex maanaam doxalin boo xamante ni gis nañ ko ne jëmale suñu commune bi kanam moom la ñuy xeex mais xeex bi ñoo xam ne en tant que tel léegi nag man toujours damay wax ne Taiba Mbayene pare la ci njëngeen parce que Taiba Mbayene ci la ñëw tey ëttu diine la parce que tey njëngeen gële bu ñuy am ay fanweeri nangam fonctionnaire wala ñaar fukki nangam fonctionnaire Taiba yàlla ak Taiba Mbayene parce que en 1979 école Taiba Mbayene fi lañ jàngee ñun fi la ñuy naanee ci daara ji fi ñuy naanee ci biir kër yi mais mosuñ ci gis fu ñu ci buntu xatal ak fu ñu buntu xatal suñu nit ba ñu bàyyeekoo ak njëngeen am école kon bon loolu ñun fii lañ yaroo ñoom borom minta mi yenn ko yoroon jégal ko ak Ousseynou Sow ak Papa Dieye ak ñu bëree bëri Cheikh Mbaye ñoom Mamadou Ndiaye ñun fii lañ yaroo parce que bi ñuy toll ci juróom-ñetti at ci lañ dugg fii kon bon lu ñu mel mën nañu wax ne yàlla ak Taiba kon dañ koy saboo saa su nekk dama koy wax Essa Ndiaye saa su nekk ñun dañuy saboo Taiba dañ koy tiitroo parce que lépp lu ñu am rek gis nañ ne Taiba Mbaye bokk na ci gis na ci ñaan yi ba léegi gis nañ ne mu ngi yegsi waaw moom ba léegi moom bara laay wax moom lay soog turum bara woowu tur ñaawale wala woon la loolu dañ ciy bëgg sax ñun pour ñuy wax ñun maire sax ñun bara bi moo ñu gën a parce que suma soxna yi sax mbara la ñuy wax suma doom yu bëri sax mbara la ñuy wax kon ba dañuy turoo dañ ciy bëgg bu baax a baax ne bu ko baax genn jee ci sax ba pincam yàlla ñun loolu moo ñuy dundal moo ñuy dugal boo gisee nag tey ñu ko am mbégte am kontaan day ñëw ànd ak jigéen ñi mobiliser ak ndaw ñi muy loo xamante ni looy sémbu ndaw ñi ak jigéen ñi bokk ci ak mag ñi di ñaanal xam na yaakaar nañ ci dugg ci loolu toppewuñ ko dara bàyyiwuñ ko tamit dara lu dul maay buur maay buur 2014 ñun ñoo dem élection xam na bopp yoo xam ne xam nañ ñenn ñoo xam doon moom 2014 3 mois lañ def li ñu doxalee neexul ñu xaaj si ñoom
depuis juróom-benn at ñu ngi gëstu ñun dañuy bàyyi politique wala dañuy continuer mais biñ gisee ku jub ku dëggu parce que dem nañ ñooro am góor goo xamante ni mu ngi ci juróom-ñaar fukki at juróom-ñeent wala juróom-ñetti fukki at mu ne Elhadji Tambedou na ma ko xamee woon ci biiru fanweeri at ba léegi mas sa changé jub nangoo liggéey jaamu yàlla dimbalante jaamu yàlla lii laa ko xam ñun loolu ñu toppee nit du xaaral loolu joo xam ne daf ñu yëgat même vrai am na lu moo ko liggéey moo ko ñàkk ci warsagu boppam la comme ci yéene mën na koy jox waaye ñun li ñuy toppee mooy ñu fexe jigéen ñi am ci lu ñu yëngatu ndaw ñi am ci lu ñu yëngatu suñu commune bi courant bi daj suñu commune bi suqaliku loolu lañu toppee nit te yaa ngi gis nañ ay capacité am dégg nañ ay man-manam te loolu yaakaar nañ loolu moo tax ñu xamante ni te képp kuy yaakaar ne ñu ñëwee ci yow bu ñu la sàkkoo ñaan nga ñaanal ñu ak bu ñu la tàllee loxo ñu jàppalante loxo pour ñu yëkkati commune bi teg ci loxo ndég yaakaar ci yaakaar boobu yàlla bu tas kon dañ ci dem dañ ci wax yàlla nag mooy par yàlla moom noppi na toujours daf ñuy wax ne bu leen xaste bu leen kuloo bu leen xeex bu leen saaga yàlla noppi na démb ki ko war a doon na ko wax àpp baa jotut wax bu ma jotee nag loo ca defoon looy rëccu boobaa sa bopp la waaye moom moo la ko teg kon nañ bokk ndey bokk yéene bokk jubluwaay xam ne changement lañ dugg nit ki ñëw ñu en tant que maire ñëw ñu li ñu ñor mooy suñu gox kenn ku ne tamit sa gox bi sa dëkk moo la ñor comme ni nga ko waxee gox yóbbu bu ñu deferoo Sénégal deferoo dëkk yóbbu bu ñu deferoo commune bi deferoo kon kenn ku ne na taxawaayu dox sa dëkk mu deferoo pour suñu commune bi deferoo ci wàllu ndox ci wàllu courant ci wàllu ndaw ñi liggéey ci wàllu jigéen ñi liggéey ci wàllu environnement lépp bu ñu ko defee rek yaakaar naa da jëm ci kanam loolu daal mooy tey tànk yi tey ñëw saafante yéen wan na ne kii am na lu mu bëgg am na ñu nekk ci gannaawam tey am na ñu nekk ci gannaawam démb te xamuñ ko am na ñu war a nekk ci gannaawam ci kanam te xamuñ ko tamit te ñu ngi ubbi lépp ne ki ci ñëw démb ki ci ñëw bët ci démb ki ci ñëw tey même pied d'égalité ñoo bokk luñ bëgg kenn ku ne ñoo bokk fu ñuy rootee ñoo bokk fu ñuy sotti kon nañ ñaanlante yàlla defal ñu jàmm doole ñu taw feex doole ñu sutura ba li ñuy yóotu mu ñu jot ci ba jot ci lu kawe suñu jot te mu jëm ñu jàmm asalaamaaleykum. wàccee sa wàccuwaay affaire bii nag yàgg nañ ko bëgg lool parce que man xamoon li nga séq ak Tambedou waaye dama ko daan wax président mu ne ko la famille Mbaye ñun nañ fa dooree suñ lépp lu ñuy door famille bu yàlla barkeel la ci ku xañaanut famille bu baax la itamit ci ku añaanut parce que nag wax mbaaxu waay yàqul ci sa mbaax bi ci dara te yow bu ne nga yal na la yàlla def mag waaw ñun li ñuy xool ci imam gis naa ko ci yow yal na bu la cat dugg waaw ci barke Seydina Mohamed yéen jeunes yi nga xam ne aussi yéen a organisé initiative bii xama wax ma turam ndax ma tudd ko Bàcci Gueye yow suma doom baay nga man Gueye laa sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant te ndaw yi buñ jógee jàmm jeex na te yaakaar jëm na kanam parce que ndaw mooy yaakaar te jamono jii ñu ne yéen ñu ko abal te dañ leen koy delloo ñun tubaab yi dañ ñu ne moytu leen li ngeen ay def suuf si ngeen dëkk kër yi ngeen dëkk garab yi fi ne koom bi fi ne seen doom yee leen koy abal te da ngeen leen koy delloo ci kon buñ leen koy delloo yéen na rafet yéen na naat yéen na barkeel ñu teg ko ci seen loxo yéen it ngeen wéyal ko man maa doon xëccoog jaw élection yi passé su ma ko gañe woon maa doon nekk maire yàlla dogalut ko waaye rafetlu naa ko bu baax la ko taxoon sax gañewuma ko mooy dama amutoon lampe bu baax sama lampe bi nit bi doxul léegi nag lumière bi dikk na mooy Tambedou waaw parce que nag ku am ku dudd lakk dégg nga te yëmb buñ koy ragal soog maa tax man wenn yëmb laa woon rek di gur yi dañ ma tàpp rek ma féetee ne waaye bii paa moom maa ngi ànd ak Njool Ñang mii maa ngi ànd ak Biir Ndom maa ngi ànd ak ñëpp ànd ak Mbay Caam ànd ak Mbay Kontey ku xamul Mbay Kontey dégg nga ko ànd ak Babou Caam maître classe exceptionnel semb de rek lay amee li tax nag ma koy wax toujours dafa bëgg xam-xam dafa bëgg jàngale dafa am jom looloo tax rek mu ne ko cité waaw di responsable jeune bi parce que kii mooy Ibrahima Thiam mooy vice président conseil local de la jeunesse maanaam ndawi commune bi yëpp
ka ko jiite moo toppoon ci koom liggéey bu bon ak mbuxum ak lekk xaalis moo tax mënuñoo dem te Taiba Tambedou daf fi jël décision bu rëy yan nañu ko yàlla defal parce que fii dëkkab diine la te diine ji jëmm ji mu war a am amul ko te ñim génnee ci réew mi ñëpp a ngi leen ay dégg oustaz Adi rek doy na ci cër ku ko dégg parce que Taiba dafa seen njàng dafa am barke car loolu la yàlla dogal parce que waa ñaseen gii nekk Kaolack ñoom ñëpp seen référence fii la te boo leen déggee kenn mënut leen ay daane ci xam-xam fii ci réew mi man ci xam-xam rek laay yëngu waaye buñ kàddoo rek nga daanu man nag bi ngay kàddu rek imam da nga maa daane barke Seydina Mohamed sa noyoo rek daani na ma yal na la yàlla lafal cat may la ndam ci alxuraan yaakaar ji yaakaar ba ñëw toog fii yéen nañ ci gañe commune bi ci barke Seydina Mohamed ñun de am nañ ci yow yaakaar surtout nag ndaw ñii topp sa kaw ñun gën nañoo am yaakaar et puis aussi ndaw nga yal na yàlla def sa xaye gii lépp loo mébétal dëkk bi yal na nga ko teg bët fekkee ko te mu jig la nga ñaanal ñi ñu gañe commune bi boo ñu ko ñaanalee dinañ ko gañe yal na ko yàlla def yaara bi ci barke Seydina Mohamed maa ngi leen di présenter aussi Babacar Gueye nekk agent de développement nekk plan mook Aliou Gueye fanweeri at mboolem groupement bu ne ci réew mii xam na la mboolem xale bu fi juddu am 5 ans ba 10 xam na la maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant du nag lim de suma doomi ndey waaye doomi ndey mbay jaam ndeye ko jëw coolee riir rek waaye fu ma ne mbaye nga fa barke Seydina Muhammad maa ngi koy gërëm ci loolu su yi pare nag dinaa ko bërgal ne ko fu la neex demal waaye bu ma soxlaa jàmm jeex maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant bu ñu boolee si jotaay bi tey ndax jotaayu mbégte la sant bu baax a baax di gërëm suñu daara laay Cheikh Mbaye bu baax a baax si jotaay préfet bi ak taxawaay préfet bi ak kàddu gi bi di gërëm suñu liggéey Elhadji Tambedou si taxawaayam ak jëfam préfet vraiment am nañ kontaan bu baax si tey ñu ñëw fii teew fi tey Mbayene suñu bàcc yi ñu gërëm bu baax ndax bis bu tedd bii li nga wax rek ku ko yëkkati jëmee ko nit mooy am nga si moom yéene boo xam ne yéene nañ dépassé ndax fii ku ci boole wax dëgg yàlla defal nañ la yiw defal nañ la xéewal sant nañ la jàppale nañ la yéen a merci kon nag ñun dañ leen di sant dañ leen di gërëm dañ ko tax bu baax yéen a ñu sant ñu ngi leen doon sant bu baax kon ñu leen di gërëm te ñu leen encouragé bu baax a baax Taiba nag wax dëgg yàlla ñu ngi suñu fierté la si ñun Mbaye Thiam mu ngi wax rek ne ñangeen tey dañuy référence ci Taiba te dama jàpp ne Sénégal moo war a référence ci Taiba ndax dépassé le kër mi noonu waaye Sénégal tey ku jëriñu ci xam-xamu Taiba amul Sénégal da yaakaar naa buy déglu beggaam bi yaakaar naa am na ndaw Taiba yoo xam ne fii leen jaaree jógee gaam ñëw fii roota fi xam-xam ba mu jëriñ Taiba yi mën Sénégal kon Taiba ba nekk loolu fierté la ñun commune Kër Manongo finalement dëkk bu mel ni Taiba am nekk ci commune bi kon ñëpp doomu Taiba lañu ñu commune Kër Manongo doomu Taiba lañu kon fierté si ñun sant yàlla si ñun dëkk la si ñun kon dafa doy ñun ñu taxaw défendre ànd liggéey pour Taiba Mbayene kon loolu ñu koy ndamoo bu baax ndax kër gi Taiba dëkk ëpp na ko si rëyaay si màggaay waaye dëkk bu ko ëpp si baatin yaakaar naa ne jafe na nga tànn ko génn ko kon sant yàlla bu baax bi nga xam ne ñun yàlla boole nañu ñu dëkkoo ci dëkk boobu kon ñu ñaan nit bu baax ñu ñaan yàlla si barke boobu mais ñaanal yàlla may ñu ndax ñu bëgg ndax nga bokk ñu bëgg ñoo bokk ñu nekk ñoo bokk ci ñu dox te Tambedou liggéey lu gën a tax ñu gën a ànd ak moom yaakaar naa ne taxaw di wax bu jikkoy Tambedou bi daanaka wax ko dañu naan sawar di wax la rek waaye ku ne xam naa na ko bokkoon te doy na rek ñu ne ma dégg ci li njool ñoom bi njool ñam li ñu wax muy ñaari kàddu yoo xam ne dama ko remarqué ñaari yoon mu wax ko ñaari kàddu yaakaar naa ne doy na si nit ñu ànd ak moom mooy su waxee mu ne ànd te yàlla tax def te yàlla tax te ñaar yooyu yaakaar naa doy na ànd doy na référence doy na jàpp fi ñuy jafe-jafe ni ñun ñoo ko bokk dund man li may wax toujours tey wax moom Modou Diaw sama niyaay meeru Kër Manongo bi nga xam ne ni ñu doxalee sama ñaqal fa ñaqu keneen noonu ñaqu keneen na fa te ku nekk boo ko sañee dénk salal sañ a saytu li nga ko dénk ndax mu koy doxalee ni nga bëggee wala déet te ñun ñëpp ànd boo ko dénk ci alal kon su ma ko dénkee sama alal sañ naa xool sama alal yi ñu koy doxalee na ma tànn wala doxalee ko su ma gisee ne na ma koy doxalee tànn du tànn ba ma tànn sañ naa ne ah man de naa xoolal keneen ko xam ne man naa ko dénk kon nag lii moo tax ma jóg pour lan système bi dañuy combat
xeex pour changement xeex pour lan ki nga xam ne dañ ko waxee fee rek pour dund juróom-benn fukki at lépp si àdduna la war a def nga def ko soo jógee di cëppeelu si géew bii nii jaamu yàlla dimbali si askan moom moo tax kon nañ ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla def suñu xol yi ñu nangu ne changement mu ñu amal solo démb rek ci jotaayu kër ma ba balaa ngi nii du ma bàyyi fen wax naa ko nee naa ko képp kuy jóg di jàppale jaww jàpp naa ne danga koy jàppale ndax sa bëgg-bëgg bopp waaye kuy xas kuy xeex jaww yaakaar naa ne soo tëddee sa conscience du tranquille ndax xam nga ne kuy xeex la muy xeex xam ne lu tax mu xeex di boppam kon ñu ngi leen gërëm bu baax jotaay bi tàng na yàgg na dañuy gërëm di sant yàlla mbégte bu baax imam ñu lay ñaanal bu baax di sàkku ñaan bu baax a baax a baax ndax kër gii suñu kër la yaakaar naa ne fii lañ jàngee ñun àndal ma am si xam-xam ko néew di jaamu yàlla kër gii laa ko rootee waaye xam-xam ba néew ma jàng ma yàggul waaye barke la ndax barke xam-xam kat soo fa toogee ñaari fan sax di fa jëriñoo kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax asalaamaaleykum kon bii dafa mel ni dafa am école française di ko am te boo xoolee élèves yi ñu dëkkul Ndegeen rek Ndegeen mën na ñeent ñu nekk Taiba ñu nekkoon Ndegeen jàng si fii mën na ñeent yoon dëkk Taiba di jàng si école ñëpp ñu si daara donc dëkk bu baax la moom di ko wax nga xam ne Taiba moom dëkk bu ndiw donc ñu koy ñëw fii rek pour am ñaan suñu kër mi doxul te ay dinañ kenn moo xam ne yaakaar nañ ne moom bu ko jëlee dana dox ñu bëgg nag ñëw fii ñu moo ñu indi fii pour ngeen ñaanal ko jël économie bi ñu changé ngeen changé loolu laa mooy yoon yi ñu sàkk seen daal ñaan wasalaam ñu ngi nuyu jiital ci nuyoo bi sëriñ bi di ko teg xale dëkk bi yëpp di leen gërëm di leen sant ci jotaay bi ndax ñoom ñoo ko war a ndax ñu ma oowee ne seen tur si ñu ko bëgg a tudd ma sawar ci loolu nag ndax xam naa lan mooy laylatul xadar ndax boo xam ne ñu ci wax ñu ak ngëneel yi ci nekk yaakaar naa am na ci beneen guddi loolu sëñ bi ñu xam ne ko man jaral taxal na ma 2000 ba léegi muy fukki at ak juróom-ñett maa ngi koy defee Màkka wala ma defee ko Faas daaw ren rek bi yëf yi xat-xat yi jëpp laa xam ne nii daal bu ñu fexee ba demit nañ ko bëggee doo ko mën ndax Faas ñu dañ ko daan fanaan ci saa yi bi keroog guddi lay ba xam ba bët set ñu ne léegi boo demee journée bi yëpp ñaari waxtu la jumaa ji bi xam nga loolu daana ko jëriñ donc ñu ne nañ ñu comme que daanañ fa dem ba muy feex bu xatee nañ ko ba jëloon daal màkk yi moom la daanañ ko defee lay ko xajar 2000 ba léegi lay dund di ko defee lay ko xajar loolu yëpp pour gën a sàkku ngëneel li bis bi ndax fële comme que dañuy fa ne benn junne boo fi dund wecc ne nangami junne yi dund laylatul xadar yi ñu ne génn ko di jaamu ko moo gën ay min alf sahr loolu foofu yaakaar naa defee ko foofu am na yaakaar daal ba tax na xam naa ne kontaan naa ko loolu comme ni ko waxee Taiba it wax di yàlla bi suñu dëkk ndax ñu leen suñ mag ñi yëpp Missirah ak Taiba benn la ñun fi may nekk xale daan nañ fekk si leen def indi suñu waa kër ñi di sant Dieng di sant ñi yëpp suñu mbokk la moom ma defee ñëw loolu nag wax di yàlla bu ñu ko fàtte man loolu passé it tey de wax sama jigéen ci Visite nga xam ne mooy sama jigéen nit ñu bëri sax dañuy dem amal jigéen day waajur utal na ko nga dem ba situation jàpp na nga di ko sonal waaye man xew ko bañ naa ko moom ñu ko nekk muy sama jigéen am léegi su ma amee xew jigéen ñi li ñu ay premier njëkkee deuxième dama ne man loolu dëgg la xam ne nii rek moom mooy sama waay jiw tànn woon ñu ne mooy sama jigéen boobu may de mooy sama jigéen muy sama soxna su nekk Dakar taawam bi ma amoon moom laa ko tuddee tey ma nga faral di jàng man loolu xam nga yàgg bon nag Taiba bi moo woon jigéen ñi ñëpp mu leen di jàppee comme sama jigéen ndax jigéen ci Sénégal benn laa ko am te fii la dëkk bon ma wax ne yàlla man Taiba sama dëkk la bu ne gërëm jigéen ñi di leen bis bi nag kontaan nañ ci te wax it ñu ko gudd ndax kanam sëriñ bi mën na ko sëriñ bi wax di yàlla waajuram suñu bopp ba pare it yàlla tax ma boole woon ak moom
toujours daanaa fi ñëw waaye sax liñ daan wax téléphone mu ëpp yoon bi mu mujjee waxee ci téléphone sax heure bi dañ doon dugg ci campagne bi très mu woo ma ne ma ne ñun de dafa am ku fi ñëw ba ak fi wane ni ren campagne bi amul not waaye ku peese dañ lay fay man nag nee naa ko nag ñun nag yéen ñi mel ni yéen a fi daan andi xaalis mbaa bon oto bi andaale nga xaalis kooku ni ko déedéet man di andiwuma xaalis mu ooma kookoo ngi taxaw de mu ooma ma ñëw mu ne ma diw dafay ñëw ne ren campagne bi amul note ku peese dañ lay fay te mu ñoom ñoo fi daan andi xaalis ma ne ko sëñ bi naa ma ne ko daal la fi ñëwoon daaw ji dara soo pay su fi ab jëndkat ñëwee daal taamee boo amee xaalis jaay ko bu amul boo ko óoloo lebal ko boo ko óolul bu ko jox dara bay dara sant ñu foofu li muy wax ay politique la rek waaye ñoom ñoo leen jënd xaalis di ko yóbbu ci àll bi di ko financé defatuñ su ma wonee loolu laa mujj wax ak moom ci téléphone loolu nit ku baax koo xam ne nii mu daal diggante bu baax dañu ko tëral yàlla def na bi ñuy gaañu boobu toog fekk ñu miinante ak njabootam waaye yàlla seex ñu yàgg na 2016 mooy suñu ñaareelu at su at bi njëkk ñoo ko def 95 nisaroon na bu ma demee ba am ñaar fukki at danaa ñëwaat aj maanaam di umra si rek waaye ba 2016 muy def suñu ñaareelu at ñu ànd wax dëgg yàlla mooy ñu gis ay qualité mu nit ku baax bu guddi l'islam xër ci lool daanaka fi ñu dëkkoon ci Makka ak Medina sax daanaka néegam daan ci tudd ci kàddu gi fan daan fanaan ñu xëy ci jàmm yàlla dañu gisoon ci bàyyam yëpp ñu gis ko ci boobu ba léegi nag ñu ci laa jàppante moom kóllëre ndax dañu wax ne kóllëre bu ñu ko jàppante Makka day dafay dëgg ñu jàppante mu kóllëre léegi ma ñëw fi léegi mu woo mën na ñu ànd bu rafet ak yàlla loolu la bu demee nekk ci dëkk bi yéen ngeen ay xale nekk ci dëkk bi tuddee ñu bis bu ñu ñëw def ñu waxtaan ak yàlla dama ciy gërëm di ci sant tey nag wax politique man dama ci dugg fii ndax wax yàlla fii moom politique daf ñu ko indi li ñu fi indi mooy tur bi ngeen ñu tuddee na ñaan rek yaakaar naa daal bu ñu demee ba li ñu ut ci commune bi buñ ko amee Taiba dana ko gis boppam incha allah tudd bi yëpp kenn ku ne dana ko gis boppam ndax lu mel noonu rek moo ñu ko tax moo ñu taxaw dugg ndax gis nañ ne gox bi kenn mënu koo defar lu may ñi nga xam ne ñoo fi dëkk man nag xam nga ko dund ba am juróom-benn fukki at te politique boo demee ba di ci dugg xam ne am na lu la ci dugal waaye man li ma ci gën a dugal yëpp daal gën a miinante nit ñi gën a xamante ñoom ëllëgi si bit ku ma dajee xam ne kii dëkk sangam la dëkk nangam la tudd ndax loolu moom dafay lu am solo ndax doomu aadama moom dañ ne benn góor tax ma ne woon bu nit ñi ut xaalis yow dangay utul nit ñi ndax lépp ci nit ñi te loolu man xam naa ci dara ndax wax dëgg yàlla fépp fu ma lépp lu ma man nit ñi tax ma man ko fépp lu ma àggal nit ñi tax ma àgg waaw kon nag loolu daal wax ji lu ma ko guddal lu ma ko gàttal bi ñu xamee ni ñëw nañu wax ñu ko fekk it politique bi commencé woon nañ ci wër ne woon dañoo bëgg ñu commune bu ne ñu taxaw fa dëkk bu ne ñu yendu fa ñu mën a néeg yëpp ñu néeg leen waxtaan ak ñoom wax leen lii suñu fas bañ commencé woon ko feebar bi ñoom ñu arrêté ko biñ ñëwee nag wax ma bis bi keroog biñ dajee misira nag ñu ne man loolu bu weeru koor yi passé loolu war nañ ko commencé ne balaa nawet bi ñëw dëkk bi ñu jéem faa def man leen waaye nag comme que Taiba moom yàlla def na ñu ñëw ak tuddee ma bis bi bu ma soñu bu dimanche ñi dem ba indi ji fa waa gisante ñoom waxtaan ak ñoom ba indi fa ba ngoon ñu gën a rafet bu ko defee it ci ma njëkk woo di ma ko wax sax ne naa ko daal maa ngi doon xalaat pour dem Maroc waaye loolu Maroc bi ñu demee ba pare bu ñu wootee ñu ne xabru bi ñaari waxtu lay ubbi ci bis bi ñu xam ne loolu daal ñu fi ñu toll ci seex ak liñ dugg ci seex dem ñi naan ñaari waxtu lay ubbi ñu ubbi ñi njëkkalante dugg bala ñu ba am ñaari waxtu ñu ne génne leen parce que yàlla lañ ko muñ rek te xam ne buñ toogee fii di ñaane te yaakaar naa te fii fu mel ni Taiba it ngeen def ko ba tuddee ñu ko mu ñëw fi yaakaar naa loolu lu am solo la comme ñu loolu daal ñu àgg léegi nag jamono bi nag neexul ko nga xam ne moom neexul te war-war yi dafa bëri ñu ne amul solo suñu joxoon ko kanam ñaar ko jële la xeeb nañ ko lool waaye nag tàmbali la waaye daal mën nañoo dem ba li ñu yàlla bëggul
maanaam li ñu yàlla liñ bëgg ci gox bi buñ ko amee mën nañoo dem ba bu ngeen koy defati yaakaar naa ñu mën cee dugal seen suñu loxo ba nga xam ne ñun sax du ngeen ci def dara xam ne ñun ñoo koy def ndax addamaat bi nag moom dafa yem yéene ndax yéene daal moo ëpp solo sëñ bi nag bi muy wax tudd na fi aadi waaye aadi moom dafay nekk koo xam ne nii dafay mbokk ci ñun bu pare yàlla boole ñu te moom day toog rek woow ma di ma wax ay xalaatam di ma wax ay kii wax dëgg yàlla nit ko am wóllëre la nit ku baax la barki démb rek sama keroog alxames ma ngi am benn réunion Dakar waa Cour de compte nga xam ne ñoom dañ ne woon ne dañoo bëggoon a dem dañuy def benn enquête ci rapport ci semence su gerte bi daal biñ ñëwee ñu tànn ma man ma war a dajee ñoom maag yeneen gaay parce que dem nañ ministère bu wax ak ñoom dem nañ ci service agriculture yi waaye dañ ne ñu mel ni opérateur yi ñiy defar jiw am na ñun ci bëgg a dajee ñu tànn moom ma dajee ñoom rek biñ ñëwee ñu ngi ciy tudd biñ demee bay tudd ci affaire jiw ak gros producteur yi di wane ni am na ay baykat yi ñoo xam ne ñu ngi leen di jox jiw te it xañ na duñ ay baykat wala nekkul ñoo xam ne nii wala ñi di leen jox jiw te duñ leen di laaj apport sax maanaam dañ leen di jox rek ñooñu ma ne leen loolu de man ñi ma xam ñuy jox jiw te duñ leen jox apport te duñu joxe apport xalif général yi laa ci xam waaye mboolem ñi ci des dañu joxe apport man leen gros producteur am na sëriñ si koy joxe man am na sëriñ si mas jaar ci sama loxo jox aadi moomu jox naa ko uti amet xalifa ñes am na at ñu boole maag moom war ko jox gerte bu bëri waaye daf ma yónnee liste dama demal joxal ma dëkk sàngam nangam dëkk sàngam nangam dëkk sàngam nangam ma ne moom moo ko waroon a jëli waaye nag comme que moom it dafa am ñu koy jox maa taal sama oto dëkk bu ne ñam ma wax yóbbu naa fii ba Kaffrine Touba ñeen Kaolack fu ne man leen sëriñ si nag ndimbal bi am na ñoo xam ne bu leen ko joxee ña tax ñu jox leen ko muy seeni taalibe bi dañ leen ko jox foo jëm nag foo mënti demit nag am na ñoo xam ne nii liñ leen ko def loolu dañ ko def am na ñoo xam ne duñ ko def àddina moom loolu ci maanaam ci fépp la waaye nag ñoom dañuy nekk ay sëriñ soo xam ne ñu wax yàlla ñoom jaxasoo naa ñoom te nawloon naa leen muy Sidi Lamine ñoom ak Ahmed ak aada ñoom ñi wax yàlla mbiri nag yéen a dëkk bi di waa Kër Baye Niass waaye li ma relation bi nga amee nii aw ma ko moom loolu nag maa ko sant yàlla te gis naa yokkute rek laa ci gis ngeen koy ngeen ñoo ko maa koy ñëw di ko gërëm di ko teg ak moom aada ndax moom suñu gaayam suñu mbokk la ñu ndax aaneen la lañu naan mi nga xam ne moo doon nijaayam sama kër la àjjuma bu jot sama kër la la junne ji juma maa ngi ak benn kaamil boo xam ne nii kaw bu gaañoo léegi dama ne kaamil bi kenn laal ndax bu ñëwoon moo ko daan jàngee ku nekk bu ko alxuraan moo jaay aada ñoo bokk benn baay ñu wax yàlla moom daal lu am kii la ba mu gaañoo it gis naa taxawaay ba mu ko taxawu na ko ba miraas yàlla te ñu loolu lañ bëgg mbokk mi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal daal fan wu gudd ak wér gu yaram daara ji yàlla nañ suut sa baay aw fan waaw suut sa baay boo sutee yaakaar naa boo ko sutee aw fan da nga liggéey ci njàngale loo xam ne nii moom ko sutee moom def loo xam ne nii mboolem borom xam-xam yi ne ci réew mi xam ne aw fanam guddul waaye ñi fi jaar bari nañ lool wax yàlla loolu wax yàlla ñu ngi ciy gërëm di ci sant daal wasalaam